Veuillez abonner ci Daara J Vision, la chaîne de nos valeurs, la meilleure chaîne en ligne, la chaîne qui nous rassemble. seenu yaafus taxut ñu bañ koo fekkee nun ñiitam sunu njàmbaar bàyyi wunu fi coobareel yàlla rek la muy tànn ña ko neex ñi ci des mu bàyyi leen fi mu boole ñi mu fi bàyyi nu sant ko bu baax a baax tey ñaan mu bàyyiwaat nu fi ba déwén ak déwén yi ci topp ci barkeb Sëriñ Tuubaa noo ngi leen ndokkeel ci bis bi ñëwaat na di bis boo xam ne ni ku imaam waxe léegi noonu jullit yi noo ko moom bokkuñu ko kenn di mbégteem jullit yépp ñu di ci war a rey ay xar wante xar yooyu nag ñu ci rey yàlla mi ko digle da caa boole wax ne lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum xar mi ngeen di rey kat deret ji ak ndawal gi yitteelu moom yàlla waaye ragal yàlla gi ngeen ci war a jëlee ragal yàlla googu moo tax mu di ko digle kon nag saa bu dikkee war nañ cee nat suñ bopp ba xam fuñ toll suñ digganteeg yàlla ba xam lim ñu santoon noo ngi koy def ndax lim ñu tere woon noo ngi koy bàyyi su fekkee lim ñu tere woon noo ngi koy def suñ kem kàttan lim ñu tere woon ñu ngi koy bàyyi te yàlla lu mu tere ma des naa bàyyi lépp lim digle ma des na cee def kem kàttan waaye lu mu tere moom lépp lañ mën a bàyyi su boobaa nañu xam ne Tabaski war nanu te it def nañ ko ni mu waree waaye bu fekkee da ngay rey xar mi rek te yow buñ la digalee doo dégg buñ la teree doo bàyyi kon rey gi moom daanaka amul benn maanaa te Tabaski wax naa leen saa bu dikkee ñu war caa jàngale nag nangu kilifteef te àdduna ku fi nekk da ngay am kilifa saa boo amul kilifa nag saytaane mooy doon sa kilifa fa kullu man adima sayxan mursida fa sayxu saytaanu ay sa xasada Sëriñ Tuubaa nee na saa boo ñàkkee sëriñ bu lay teg ci yoon saytaane mooy jàpp sab nos di la wommat kon kilifteef dafa mënta ñàkk ñi tax ñuy tëw si nag kilifteef a taxoon yàlla defal leen teraanga ju réy ji mu Seydina Ibrahim ak soxnaam ak doomam yàlla dogal mu digal ko na rey doomam te booba téeméeri atam mat na ba tegal te doom jaa ngi joon tool ndig kàttan war koo aw mu jox ko ndigalu rey bi mu ne ko yow sama baay ifal ma tuumar satajiduni insha allah min as-sabirin man de loo ma digal danaa ko def Ibrahima nangul ndigalul yàlla di rey doomam doom ji nangal ndigalul baayam rey ko woo nday ji mu ne ko loolu la sa borom digal def ko famille bu mel noonu nag moom la lislaam bëgg famille boo xam dañuy am kilifa bu leen yàlla digalee ñu def bu seen kilifa diglee ñu def te mooy doon digalul yàlla nañu ci yàlla boole te nangul nu ko ci barke Sëriñ Tuubaa waxtaan wi nag du gudd ndax Tabaski la xanaa rek mën naa ni ci ñeenti xaaj rek lañ koy def ndax mëne su ta ñàkk a waxtaane adduna bi ndax jullit moom wa man lam yaxtam bi umuril muslimina fa laysa minna koo xam ne kii mbiram julli yi teelu la bokkoo si yonent bi ne bokkoo ci ñun kon fokk nuy xam julli yi fu ñu nekk ak ci lu ñu nekk bañ xam ne ñoom ñoo bokk mbégte ñoo bokk aw naqar nii ñu bokkee Tabaski yi kon war nañu waxtaan ci àdduna bi war nañu waxtaan itam suñu Sénégal gii nga xam ne fii mu ne tekkoor baa ngi nii mbaral waa ngi nii ndox maa ngi te am te it war naa am lu ko waral te li ko waral itam war nañ ci junju war a wax itam fu ñu jaar ba génn ci loolu kon sunu Tuubaa gi war nañ cee wax sëriñ bi joxe ne ndigal yoo xam ne ñëpp dégg nañ ko kenn ku nekk war cee bàyyi xel ba sëriñ bi li mu bëgg mu am ko li ci des nag mooy wàllu adduna bi muy politique bi ak li ci aju fokk nu wax ci ndax noo dëkkook ñoom te duñ tàggook ñoom benn waxtu te ñoo nekk sunu kanam kon fokk ñu leen di wax di leen yedd te it di leen fàttali adduna bi day moom mi ngi ci kiris rek fitna ji nag agsi na ci ñun ndax noo ngi nii sun jiw yaa ngi aji ca kaw amuñu mënuñ ko ji te it ñi war a ñaan ñépp ñaan nañ
waaye yàlla ngi téye ay yëfam ne cel di xool ñëpp nag te nag saa bu amee bu kenn tuumaal yàlla nañ tuumaal sunu bopp wa an law istaxaamu ala tariqati la asqaynaahum maan xadaqan yàlla nee na bu ngeen tegu woon ci yoonu jub bi ndox moom dama koy sotti ni ngeen ko bëggee ndox mu neex kon bu ndox ñëwul rek nañ xam ne ci ñun la walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataana alayhim barakatun min as-samaa'i wal ard yéen ñi dëkk ci dëkk bi su ngeen ragaloon yàlla ndox mi dama koy wàccee ci asamaan muy sottiku ci yéen yi muy sottiku ci yéen ni ngeen ko bëggee kon bu sottiku ci ñun la saharal fasadu fil barri wal bahr bima amila aydi nnaas wal nusiqahum ba'da llazina amilu la'allahum yarji'un yàq gi am na ci jéeri ji am na ci géej gi waaye nag seeni loxo koy def de yàlla nee na yéen a ko def de léegi nag fitna ji ma leen teg damaa jël tuuti ca la ngeen def rek mosal leen ko ngir bëgg ngeen arrière dellu gannaaw loolu la jublu te yàlla kat inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla yoon moom doon jaar du ko wàcc mukk yow moom doon fekk kay yaay teggi jaar nekk feneen yàlla jaar coono du la ko fekk nga defee ne yàlla daa ñëw fekk ñëw na yaa fa nekkut wa maa kaana laa muxayyiran ni'matan an'amaha Allaahu alaa qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim yàlla du sotti mukk xéewal gum daan jox aw nit lu fay nit ñi seen bopp ñoo dem ba soppeeku kon bu jafe-jafe amee nañ xam ne noo soppiku waaye yàlla soppiku wudde fa mu nekkoon dong la nekk kon nag danoo war a delluwaat ci yàlla xam ne nun suñu jikko yooyu moo baaxut noo teggi fam jaarloo woon moo tax ren yar bi di dal seen kaw nun ñëpp fenn fu ci nekk yëf yaa ngi fay xew kon nag wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim bi yonti bi nekkee da ko ne woon li fekk yaa ngi nekk seen biir du ma leen mbugal wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun waaye jox nañu solution nag mooy bu fi yonti bi nekkut du ñu mbugal mukk te fekk noo ngi jéggulu yàlla nag du astaghfirullah jéggulu yàlla mooy la nga doon def te mu wóor ne baaxut nga bàyyi ko te doo ca demaat jéggulu tuub mooy du astaghfirullah dañoo wax ne tuub mooy ku mel ne da ngaa joggi woon aw xal boo ci jógee kenn du la ne joggi nga ko boo yëkkatee sa tànk kenn du la ko wax te it wóor na doo ko ca delloowaat loolu moo tudd tuub buñ ko doon def rek day fii di sotti quoi kon fitne ji ñu am dara tegunu ko lu may danoo delloo suñu bopp yàlla léegi nag loolu yi daj na àdduna bi ndax boo demee ci bitim réew suñu mbokk jullit yi fi nekk ñëpp a ngi xeex ko xuloo Arabie Saoudite nga xam ne mooy fala Makka ak nekk Madina ña fa nekk di aj yàlla nangul leen yàlla aar leen yàlla sàmbu leen bañ dellu seeg jàmm saaliman wa xaaliman bi isnillah waaye foofu réew moomee ba ki dem dong ñu ngi sonnante ay jum seen digganteeg Yaman ba def ray mbooloo mu bari te boobu nit ñaa ngay wër Kaaba ga di aj xam nga loolu day dara gënu koo garaaw dana koo gën koo rëy te ñu ngi koy sànni sa moroom yi jullit lañu duñu ay yéefar nga leen sànni ay bomb ñu de la sànni ay bomb te nit ñaa ngi ca Kaaba gay wër loolu day doy na musiba waaye boo wëree fépp it boo demee Soudan coow laa ngi fa ne cobbay ña ngay rey nit ña coup d'état nañ président ba fa nekkoon wàcce nañ ko soldat yi ngoy nañ ca nguur ga Arabie Saoudite loxo ma ngi ca ña ngay xeex nit ñaa ngay faatu rek te ay jullit doo ngi seen biir boo demee Palestine démb rek ci julli gi ci masjidul Aqsa ci sunu xibla googee foofu lañ leen di fekk rey nañ fa mbooloo mu bari fañ doon jullee it te julli yëpp a ngi ne ceel di xoole boo demee Syrie bëkki démb liñ fa rey ci mbooloo kenn xamu nu mu toll ci tamuy ci bisum julli bi daay julli doo ko defar seen biir boo demee Liban noonu la mel boo demee Irak noonu la mel boo demee Libye noonu la mel te it yaa ngi dégg diggante Amérique ak Iran nga xam ne fi mu ne ñu ngi ciy xëccoo boo xam ne yàlla musal ñu ndax liñ bëgg bu sottee ñun ñii ñoo koy yëgandoo ndax nag Allemagne ak ñëpp a ngi ci ànd te dañoo bëgg a dal ci kawam te it dara warulu ko lu may jàpp gi jàpp ci diineem te dëgër nangul leen liñ bëgg rek loolu dong nga tax ñu bëgg ko faagaagal Turquie ngi nekk fii coow laa ngi ne cobbay kenn waxut ñëpp a ngi ne ceel di seetaan ba ki dem dong ci Égypte nga xam ne mooy réew mi gën a rëy ba ki démb dong lañ jàpp président ba fa nekkoon muy Mohamed Morsi nga xam ne président bu mokkal Alxuraan am xam-xam di jiite jàkka yi di jiite réew mi mel na moom lañ ko ma sàmm waaye gis nga ko Amérique daal di àndandoo ak Arabie Saoudite coup d'état ko
jiital Abdou Fattah Sisi ma fa nekk dooleel ko jox ko alal Arabie Saoudite li nga ko jox ci ay milliards ñu coup d'état ko te moom lañ njëkk a fal ci président boo xam ne bii du soldat soldat yi yoroon réew mi ba Égypte ba léegi nit ñi tànnal ki ñu bëgg tànnal ko seen bopp muy ak jullit mokkal alxuraan am xam-xam mën a jiiti réew ma ñu koy coup d'état ko daal di koy tëj nangami at a ngi ni ñu tëj ko ci benn cellule boo xam ne moom dong moo fa nekk bëkk démb lañ ko woo de ko attee ci kanam tribunal bi ñu ko doon attee fi la taxaw rek fi la daanoo fi la faatoo ci saas bi mu faatoo président bi sax nanguwut ñu jullee ko nanguwut sax ñu suul ko fa mu dëkk nanguwut mbooloo ànd ca te boo wëree adduna bépp jullee nañ ko seen i jàkk adduna bépp a commencé jullee fenn fu nekk jullee nañ ko ko waaye Égypte gañ ko defee loolu nanguwut tax ñu jullee ko waaw loolu nag jullit yi fekkee noonu lañ fas yéene dundee wallahi sëñ bi yàlla amul wutuduñ ko benn yoon bu mën a jaare ba mën a yërëm doomu aadama yi ndax wanuñ ko yàlla wëlbati xol yi ci barke sëñ Tuubaa noonu day jaaxle nañu daal ndax Arabie Saoudite mi nga xam ne moo waroon a jiite yëpp yi fenn fu nekk loxoom a nga fa te it waxtu fu nekk ña muy jàppale mooy ña nga xam ne ñoo nekkul ci jub te moom moo war a jiite njub réewi tubaab yi waxaale wu ma ko ñoom ñëpp àndandoo mànkoo ñoom naka jekk seen yitte mooy xeex lislaam donc ñoom mosu joo wax waxi lislaam ñoom kon réew jullit yi li xew ci ñoom la xewe sunu Sénégal gii lu fi xewut tey itam de boo sàgganee mën na fee xew bu ëllëgee ndax buñ toogee ba léegi mbiram góor jigéen rek ngay dégg góor jigéen dégg ngeen coow lim toll te loolu yëpp dañ ko bëgg banaliser rek ba nga xam ne bii nit ñi dañ ko tàmm bu dootuñ ko faale rek wante lañ waxoon Macky Sall lañ koy waxaat rek ba fi Obama ñëwee te di ko laaj bëgg mu daganal ko mu ne ko pour le moment ma ne ko nuyut pour le moment noo ngi lay xaar pour le moment joojee dafa mel ne mu ngi tàmbali ñëw ndax coow li bari na ñi ngi naan daganal nañ ko ñi ngi naan daganaluñ ko waaye maa ngi ñaan président bi li ko dese bariwut bu mu ci yàq ab deram ginnaaw daal amoon na njàmbaar bu tooy téye ko ba léegi na ko téye ni mu ko téye woon rek julli yi duñ ko nangu mukk julli yi duñ nangu ngóor jigéen mukk ci àdduna lu coow li bari kenn mënut a fexe ba Sénégal gii julli yi nangul la ngóor jigéen ak noo ko mën a def booba ñu bàyyi ci xel baax buñ toogee ba léegi Sénégal ba fi lislaam duggee ba léegi ak ni fi lislaam mel am ay béréb yoo xam ne dañuy wax ne ku fay nekk doo mayuñ la nga julli fa di ay béréb yi ñuy liggéeyee fii wala ay fi ñuy jàngalee loolu de doy na waar loolu war nañ ko seetaan de ci ay jullit te ñi koy wax ay jullit lañ kon nag mat naa xoolaat ba xam ndax loolu daal sëñ bi kenn xamul lu mu doon buñ toogee ba léegi ay nit mën a jóg di wax ak ju bon di ko jëmi ci wàllu yu yàlla yii di leen saaga di jaar seen tur yi di jaar seen jëmm yi loolu de doy na war lool te day bëkki démb de am na ay audio yu génn yoo xam ne ki ko def loo xam ci lu bon rek teg na ko wàllu yu yàlla yi fi nekk nii tàmbale ci Alaaji Malik tàmbale ci Baye Niass tàmbale ci Cheikh Omar Fouti Tall tàmbale Sëñ Tuubaa lu xam lu bon lu ñuy xam di ko wax rek waa ji wax na ko ci audio nga xam ne ñun ñii mënuñ koo ñàkk a déglu ndax kuy jot li xabaar foog nga déglu ko waaye kenn ku nekk ba nga koy déglu ay jooy nga koy dégloo ba muy jeex te yonent bi nee na yàlla nee na man aada li waliyan faqad asantuhu bil ard bi ardi képp koo xam ne kii da ngaa noonu sama benn wàllu yàlla nee na man attaqué naa la guerre te ñaari guerre yi lañ ma fa gis yàlla attaqué ko mooy ku lekk riba ak koo xam ne kii da ngaa noonu wàllu bi kon jooju fitna mat naa bàyyi xel bu baax a baax buñ toogee ba léegi doo lu may jékki-jékki rek rey nañ jiw barab sàngam ci ay julit lii de kum jàqloowut war ngaa tiit war ngaa jàq war ngaa xoolaat nag ba xam taxawaay ban nga ci war a taxaw loolu nag noo ngi ñaan président bi ak nguur gi ak dig mi nga xam ne moo yori wàllu yooyu ministère de l'intérieur waa jooju nga xam ne moo wax ju bon jooju jëme ko ci kilifa yi diine yii localisé nañ ko ba jàpp nañ ne mi ngi Gabon am na ci ñoo xam ne ñu ngi Maroc am na ci ñoo xam ne ñu ngi Touba gii président bi nañ ko déglu damaa defee ne dañoo dégluwut kàddu yi waaye kàddu yi jàpp naa ne buñ ko déglu woon 24 heures fu waa ji nekk danañ ko indi
nañ toppatoo mbir moomu nañ ci wax te diine yi joxaat ko baat joxaat ko gëdd Sénégal mënut a dem te diine du ci ànd dañoo xamul waaye ñoom sax loolu arrangé wu leen parce que Sénégal moom bu jullit yi taxawoon kenn du fi taxawal dara waa jooju noo ngi ñaan nañ ko seet ba gis ko jàpp ko andi ko li ci war ñu def ko buñ ko defut nag am na lu ci toppaat loolu danaa ko wax ci kanam kon jullit yi nañ xoolaat suñu bopp xam ne lu nu dal yàlla tegulu ko noo ko teg suñu bopp nan góorgóorluwaat bu baax jéem a rafetalaat jikko yi te xam ne jikko moo taxoon yonent bi ñëw indama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq jikko dong taxoon yonent bi ñëw ci toppaat nag mooy ñu ñëw suñ Tuubaa gi sëriñ bi de woote na woonu bokkam yépp woo président de la république joxe ndigal la doon nag warutoon a am ndax nun nag noo jaayante Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom yaa jaayante ak moom Sëriñ Tuubaa wóorut kenn forcé wut kenn ku nekk yaa fi indi sa bopp bi nga indee daf laa digal tere la su fekkee li ngay wax du dëgg nag waroo ci war a dugg ndax nit ñi ñett rek lañ dañoo wax nit ñi masque ak yar lañ ak masque ak lonku ak masque ak néeg masque ak yar ji mooy masque ak yar yi mooy ñi nga xam ne yàlla dogal na li leen sant ñi ngi koy def li ñu leen tere ñi ngi koy bàyyi waaw li ñu leen sant ñi ngi koy def li ñu leen tere ñi ngi koy bàyyi mooy masque ak yar ji laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun allaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati ulaa'ika hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflihuun loolu mooy masque ak yar yi leen yàlla santoon def nañ lépp lam leen teewoon bàyyi nañ lépp gëm nañ yàlla ña ngay góorgóorlu seen kem kattan ñooñu moom taxuñ kenn ay sonn nit ku jub moom sëñ bi taxoo kenn ni sonn ki ci toppaat mooy masque ak néeg gi inna llaziina kafaroo sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim ki nga xam daa weddi yàlla moom masque ak néeg la dafa kutumbalu kooku kenn amut ci moom yaakaar yàlla nee na nga waar ko nga ñàkk koo waar a yem bu kaste nañu xol bi moom sawar rek mooy ak mu jëm kooku ci jërul kenn sonn problème bi kay mooy wa mina naasi kay mooy problème bi wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una allaha wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusihim wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazaduhum allahu maradan wa lahum adhabun alim mu ne wa mina naasi kay mooy am na ci nit ñoo xam ne ñii dañuy wor yàlla di wor seen bopp di wor nit ñi wa izaa khalaw ila shayatin qalu inna ma'akum suñu bu ñu wéeteeg julli ne in amanna leen gëm nañ suñ delloo ne weddi nañ mooy naafeq nga xam ne nekkul ci dara Sénégal nag seen problème mooy loolu nit koo xam ni kii dalay wan ak ngëm ba noppi di la wan ak kéefër ñaar yëpp lay boole ndax li la koy xamal mooy bu ñu wootee ci jàngee sëriñ bi woote gaa ya fay dajaloo di yuuxu ko daanu bu ñu wootee soraanoo la ca làmb ja ñoo koy feesaat del loolu nag mooy naa fekk piir nag waaw bu sëriñ bi wootee yaa fay njëkk bu làmb ja wootee yaa fay njëkk bu football bi wootee yaa fay njëkk kere bi ñuy football ñu yuuxu fii may leen yéen a ñàkk jom sëriñ bi nga xam ne bañ na ko ba dëkk tudd football ne da ko aaye ci dëkk bii ñuy football nga yuuxu di wan sëriñ bi ko man li ngay aaye neex na ma moo tax kere bi ñuy yuuxu may leen da ngeen di perte de ndax sëriñ bee ko aaye ci kanam président de la république kenn mënut a fexe ba coupe bi ñëw kere bañ ko waxee laa ne bañ ne président day dem ma ne bu ko yàlla day suturaal de du dem bu demee ne gàcce la fay jëlee ndax sëriñ bee ko aaye ci kanamam mu fekk ko te nee na ab taalibe la kon nag bu demee di ko soutenir mën na maa waat ne gàcce la fay jële waaye du am ndam waaye defe naa amuñ ndam de kon sëriñ bi digle lépp nag mooy baax rek la bëgg ñu def jàkka yi sëriñ bi nee na nañuy julli ji tey jullee ca jàkka ya noonu la ko waxe sëñ bi nañu julli ji tey jullee ci jàkka yi te ñëpp a ko mën nag te jàkka itam bu ne balañ koo taxawalati nañ dem ci imam ba wax ko imam bi yëgal ko ñëfi sëñ bi teg ba ñëw seet leen ba xam ne kii mu nekkul masjidu diraar daf ci am masjid jàkka yoo xam ne jàkkay lor la jàkkay lor mooy jàkka joo xam ne ji ña ko fay taxaw ci parparloo lañ ko teg ñaari jàkka yoo xam ne bii mëtu seen diggante mëtul 50 mètres kee nekk ci poñam di woote kee nekk ci poñam di woote du ngir yàlla bëgg daraja la ak bëgg baax jàkka yi moom bu doon fees
mën naa takkaloo ni kër yi takkaloo ñëpp ci kontaan waaye jàkka joo xam ne bi gis ci feesut dara nekku fa ngay wëññeeku waat defaat jàkk ci wet ga kooku masjidu dirar da nga yàq ak bokk da nga yàq diine benn jàkka bi mooy jàkka yi nga xam ne gaa yi nga xam ne dañ leen a yar fii jàngal leen bi ñu dem di bitim réew dellu si waat ñu leen di finance ñu ñëw ci dëkk bi di tabax ay jàkka di tourner seen doom yi di yàq seen xel yi di leen ba weddiloo sëñ Tuubaa di leen weddiloo yu baax yi jàkk yooyu ñu tabax ci dëkk bi bala fee genn taxawati sëñ bi na ko yëg ba xam ci kan la daara alxuraan yi bala fee kenn na taxawal ci daara na nga dem ci imam ba yëgal ko ba imam bi xool ko ba mu doy ko ba mu yëgal ko ñi fi nekkal sëñ Tuubaa ñu door a taxawal daara ji ndax daara li muy baax baaxkat bu fekkee li muy wàññeeku mooy dikk di weddi sëñ Tuubaa nga fay jëlee ak di jàng-jàngin yoo xam ne bokkut ak yi ñu xam su boobaakat ak yàq lay jur daara yooyu nag lañ bëgg mu jóg fi sëriñ bi joxe na ci ndigal nañu góorgóorluwaat bu baax sëriñ bi aaye na fi xeeti foo yëpp nag moo xam rek foo mu tudd rek sëriñ bi aaye na ko fi kon nag nañ wan sëñ bi ne ko li nga bëgg nañ ko ñu jàppale ko ci bu baax a baax commerçant yi jaaykat yi yéen ñi nga xam ne yéenay jaay yi nga xam ne sëriñ bi da koy aaye sëriñ bi nee na ngeen bàyyi ko su ngeen bàyyee jaay li ñuy jaay ña ko doon jënd dootuñ ko mën a jënd yéen tailleur yi ñaw xam ngeen col gu bon gi ni mu demee yéen a koy ñaw sëriñ bi nee na ngeen bàyyi ko bu ngeen ko noppee ñaw kenn dootu ko sol kon na ngeen yokkaat góorgóorlu bu baax jàppale sëriñ bi ci liggéey bii muy liggéey taxawal na daara yi fas na yéene ñiy jóge bi fii dem bitim réew ñu yàq seen bopp yi di ca def leneen bañ dikk di indi fii ay fitna sëriñ bi nee na mi ngi fiy tabax université boo xam ne bii dana ànd ak lépp ba nit ki fii lay jànge ba xam ci li mu war a xame te du génn dëkk bi des yàqam xelam des yàq pastéefam des yàq ak taalibe yal na ko yàlla jàppale ci barke sëriñ Tuubaa gaa yi nga xam ne nag dañoo nekk ci dëkk bii di former ay nit ñuy saaga sëriñ bi saaga laa wax de yaa ci jëmbi sëriñ Tuubaa ji di ci wax di ci teg ay saaga na ngeen xam ne yëg nañu ko de te mett nañu te nun man danañ ko ci def sëriñ bi sax moom dana fajal boppam ndax moom dara naqariwu ko afawtu anil ahdaay la waxoon turan li wàcc man nafaawum li xëyri sarmadan lastu ad faw wàccal rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana li yéene sëñ Tuubaa ak lim leen yéene bokkut waaye nag sëñ Tuubaa teg na ci nag ne xalimtu yaqinan anna mawlaya kaana lii wa anna al muqaffa man xaamiya yardaaw sëñ Tuubaa ne nag xalimtu yaqinan xam naa bu wóor ne anna al mawlaya kaana lii yàlla nekkal na ma man sëñ Tuubaa wa anna al muqaffa yonente bi man xalaat yi yardaaw képp ku ma bañ daana toroxal adduna ga la sëñ Tuubaa ko waxal boppam de kon ku koy tooñ da ngaa ñàkk jom rek sëñ Tuubaa de ku koy tooñ da ngaa ñàkk jom rek xam nga ne moo la mag waaw ku not gaynde not sogg ak mëbër dàq ñay mu daw walaay du soowoo ki boy noppil téwe yàlla gis na waaw noppil téwe yàlla gis na sëñ Tuubaa li mu bëgg dana am de kenn ku mën a teem amul kon nag maa ngi wax ne ñooñu nga xam ne ñooy saaga yi sëriñ bi moom dana leen toroxal ci baatin gouvernement bi nag noo ngi koy wax ne kere bi ñu rayee waa ji ñu rayoon ci Koupantoum ba muy laataa def 24 heures membre bu ci àndoon jàpp nañ la kon nag ku mën a def wax ju réy ju toll nii joo xam ne yi nanguwuñu taalibe yi dégg ko ndax mën na ma waat ne buñ ko déggtaloon taalibe yi waaye fa mu nekk du yendoo bakkan su ngeen ci waxut nag jox nañ leen kale yi ministre l'intérieur jot nga ko yow waa dig yow jot ngeen ko léegi nag li ci des mooy ngay dégtal ko président ba mu dégg ko te kàddu yi bu ko déggee wóor na ma ne fu waa ji nekk ci àdduna bi dañ ko jàpp andi ko fi ñu àtte su ngeen ko defut nag noonu daal dañ ko fajal suñu bopp te fajal suñu bopp nag baaxul duñ ko seetaan mukk wéy tey duñ seetaan keneen di ko def ñu nekk ci dëkk bi nga xam ne ñoo leen di formé itam nañu xam ne bàyyi nañ leen xel tey jógal nañ leen te duñ leen bàyyi sëñ Tuubaa lii mu samp képp ku jàpp ne mën nga koo sempi su boobaa ay ca noo ngi fi sunu bakkan sunu alal sunu waxtu sunu dara du ko fekk booy boobu leer nañ kilifay diine yi nañ delluwaat ci takkalaat taali jàng yi ni ko sëñ bi waxe woon te yeesalaat tarbiye gi bu tarbiye gi amoon ku jur sa doom jox ko sa sëriñ mu dem jàngal ko tarbiye ko façon jikko yi nga gis du am ndax mbooleem ñi ñu tarbiye woon lu baax li fi nekk lépp ñoo ko téye ba léegi kon sëriñ si
nañu dellu si waat bàyyi politique bu bon bii bàyyi ak bëgg àdduna gii bàyyi parparloo gii taxawaat ci siraatu mustaqim ne ko suñ Tuubaa bëgge woon ndax parparloo gi yaatu na ba ëpp na fi mu ne ba bëgg démb ci armeel yi maa ngi koy wax parparloo gi baaxut ndax nag saa boo amee sam néew yóbbu ko ci armeel yi di gis kilifa koo xam ne ji wóor na la ñëpp a ko doyloo muy sa kilifa ñëw di fa jiite am néew nga rocc sam néew teg fee naan damay xaar sama sëriñ te mën na maa waat ne sëriñ ba sëriñ bii kii ko gën fop mag ko lépp ko te bu sab sëriñ ñëwee du ko naqari loolu xam nga dara jaru ko ci àdduna yooyu mat naa bàyyi xel bu baax nañ àndaat nekk benn jaar fi ñu sëñ Tuubaa jaarloo dekkalaat daara yi delluwaat ci tool yi yaraat gone yi tegaat leen siraat mustaqim lii dara warul ko ma ñàkk yar yéen ndaw ñi maa ngi leen di waat ndax dëgg la am na ñu baax de waaye am na ci ñoo xam ne sàcc dong ngay seen mécc adduna bi nga ñëw ci adduna yor doole yoroon xel yor kattan yorub wér delloo ko lu may sàcc yi fi jàmbur ak di agressé lii ñàkk jom wallahi ak sàcc moo ñàkk jom te foo ko fekkat borom doole lay doon joo xam ne war naa mën a liggéey nit ñi tëdd yi nelaw nga topp guddi gi fenn fu ne nga dugg fa lu waaye teg nga sàcc ko te defe ne yaa ci nekk amoo damir de wallahi amoo conscience bu lay yedd ndax boo ko sàccee ba dem ba di ko lekk boo tëddee sa conscience war na laa woo ma nga wuy muy la yaa ñàkk jom ñàkk jom nga suur loolu yàlla andi la ci àdduna bi ngir nga dundal suuf si dundale woo ko lu may agressé ak sàcc fi jàmbur te ku di sàcc xam nga def sàcc la bàyyi leen lii te dellusiwaat ci taalibe yi gouvernement bi nun de politique bu Sénégal dañ ci dul sori ndax politique la boo xam ne kenn mënu ko maîtriser ndax politique la boo xam ne amul jikko lépp wor la lépp wor la bii damay seet fukki ministère ak juróom-ñeent yoo xam ne ministère yi Abdoulaye Wade la yoon transmis lañ dem nañ ci Macky Sall ma leen di wàññi xam nga googu ñàkk jom ku mel noonu ba noppi nel dama la bëgg a jiite nga di ko gëm defe ne dana la amal njëriñ da ngaa ñàkk xam sa bopp rek waaye xam nga ne ñooñu amuñ jikko amuñu qualité bu baax amuñu bëgg dara bëgguñu ko ndax itam nit day am jom nit day am fula day am fayda ndax Macky Sall mi ñuy teg kat ak loo ko mën a waxal bañ ko dàqee daa di am jom benn appartement di liggéey ba jot ci limam lu tee ñu def noonu waaye ñoom ñëpp kenn ku nekk yoral fa nga ndànk dem sëgg di raay ak ndong te balaa suba xam nañ leen mandat mu jëm la yor déglu leen li ma leen wax balaa suba da ngeen génnee buñ demee bay bëgg a jeexal da nga gis ñu génnaat rocc ko ndànk balaa yi jeex seeti suñ dugg nit ñi war nañu am fayda ji toll nag ñii xam nañu duñu ay royukaay duñ ñu baax bëgguñu lu baax itam seen bopp doo nga leen yor nun war nañu am suñ fayday bopp kon politique bi jom nekku ci ngor nekku ci jikko nekku ci lu baax nekku ci ñi ci nekk itam nag amu ci kenn ko am yaakaar ñoom ci nekk ñëpp ñooy am ndax fi ne li coow li bari de laïcité bii nga xam ne moo nu gàllankoor de doo dégg ku tudd naan bu ma faloo dinaa teggi laïcité bi te lii ñu dal lépp ñàkk laïcité bii ñu gàllankoor doo nga waaye doo dégg ku tudd fi mu toll nii doo dégg fi mu ne ñu ne caisse noire bi nga xam ne moom la ñu jox président de bari na bu ma faloo dinaa ko wàññi doo dégg ku ko wax de fi mu ne kenn ku ci nekk lépp lu la arrangé doo ko tudd ndax da ngay jàpp ne bis dana ñëw nga falu di ko jariñoo assemblée bii nga xam ne moo fi nekk rek waaye buñ càggatee nit ñi nañu xolaat seen bopp ndax ñii ñuy fal de li wér te wóor mooy nit ñu bon dong lañ ndax li ñu doone nit ñu bon mooy nit koo xam ni kii yaay la loi yi ñuy àttee ñoom ñoo koy wate te ñoom sëñ bi tëgg ak feccet ak xuloo xeex dong lañ fa nekk ñii daal nekk luñ kenn kon bu ëllëgee gi si biir bala ñoo farati ab député nañ xam kii kan la ndax gannaaw nag mënuñ ci mucc te loi yi suñ kaw lay dal nañ ko xolaat ama justice bii nga xam ne nag moom ñu ngi leen di jam baaramu tuuma lu xew lu nekk ñu ne atte bi manduwut atte sax moom bu atte bi yàlla du mandu waaye mu xaw a jekk tuuti waaye loo xam ne lii xale bii door a judd xam nañ ni du dëgg xale bii door a judd la xam nañ ne atte bi du dëgg ba noppi ko wax ñu ne dañ lay jàpp loolu fu ñu ko teg gis nga doomu aadama moom sëñ blaat nee noo nit ki moom mën ngaa sëgal ay ak doxam mën ngaa sëgal ay wóomam waaye xelam mi moom mënoo ci dara saa boo defee luy dëgg mu xam ne dëgg la saa boo defee luy dëgg mu xam ne du dëgg kon classe politique bi li tàmbali ci justice bi li tàmbali ci parlement bi li tàmbali exécutif bi ak consort bi nga xam ne ñooy classe politique yi di ay opposant nañ xoolaat seen jikko yi xam ne nit ñi lañ leen jëpp nañ leen ci doxin jëpp nañ leen ci wax yéen jëpp lañ ci jëfin li ñuy wax kenn gëmatu ko te it nag buñ demee ba nga xam ne njiir yi ñoo mel nii
su boobaa kat moom réew fa mu jëm kenn xamu ko kon nan góorgóorluwaat bu baax ci jub nañ góorgóorluwaat ci jaamu yàlla nañ góorgóorluwaat ci nekk taalibe Sëriñ Tuubaa yu yooyu ndigal te jàppale Sëriñ Muntaxa yàlla dimbale ko te ñi nga xam ne ñu ngi ci yëngatu ku mel ne maam Cheikh moom si Cheikh sëñ Xaadim Awa Ba nga xam ne mi ngi yëngatu ci ndonol mag ñi ñu ngi koy encouragé bu baax am sa tub sa yëpp laat ñoo ngi koy encouragé bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ciy yëngatu nañ yëg nañ leen te noo ngi leen di bàyyi xel te noo nga ànd ak ñoom ci lépp lu ñu dugg yàlla na yàlla defal tawfeex yàlla nañ ko teewee na gën déwél yàlla nangu suñuy jaamu yàlla nangu suñuy jëf dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Veuillez abonner ci Daara J Vision, la chaîne de nos valeurs, la meilleure chaîne en ligne.